jërë ngeen jëf waa kuréel naxju xadaa il xaaj wax dëgg yàlla am ajaaba nii bi ngeen jàng nii moom macha allah neex na lool te itam paseefu na yàlla na suñ borom fay ci araf bu ngeen yëkkati rek yàlla na ko si borom ful daf ko ay tiyaaba fay leen ko ci barkeb Sëriñ Tuuba njàng mi am na solo lool kon xam naa day daal di egg waxtaan wi ñu joxaat Sëriñ Saalihu Mbàkke gën koo xam di Sëriñ Saalihu Kajoor di imam di borom xam-xam mag mu daal di eggalee thème bi incha allah bu daanelee ñu jox al oustaz Sëriñ Mor Ñang mu ñëw ci genn wàll gi ci topp Sëriñ Mor Ñang mu ñëw ci gaal gi ci topp ci Sëriñ Moodu Maamun Ñang incha allah kon Cheikh Saalih bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziarwaat mbokk yi baax mu mel ne ki ñoo ngi woon ci waxtaan wi Cheikh Abdou Lahad ñi nga xam ne ñoo ko meññi tudd naa ca soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne muy waajuram tudd naa ca it Sëriñ Muudu Asta Jaxate mi nga xam ne mooy jur waajuram wu jigéen tudd naa jenn nijaayam muy Sëriñ Xamsatu Jaxate tudd naa it jeneen nijaayam muy Sëriñ Mbàkke Jaxate maamum ji jigéen mooy soxna Fat Jeng Sill moo jur soxna Mariama Jaxate ci maami Sëriñ Abdou Lahad yi la bokk na ci li ñuy seede ci moom dañuy wax ne jigéen la joo xam ne ku amoon ngërëmul borom këram la moom soxna Fat Jeng Sill soxna Fat Jeng Sill xam ngeen ne libaas mooy baayam libaas ku ñu xam ci réew mi la ku baax lool te bëri woon barke bëri woon alal dañuy nettali ci benn xisa sax ngir topp gum toppoon borom këram moom soxna Fat Jeng Sill ñu ne am na ci jamono boo xam ne dafa tàggu Sëriñ Muudu Asa Jaxate jamono boo xam ne jamonoy noor la ngir dem ci kër baayam libaas ngir mën faa lijjanti ab dund boo xam ne danañ ko mën a dunde ba keroog muy taw loo xam ne dañ ko mën a dépassé ju demee noonu ba mu tàggu Sëriñ Muudu Asa Jaxate mu bàyyi ko ba noppi jàppal ko bis lu mel nekk ci misaal bu fekkoon dama ne la de bàyyi naa la waaye altine ngay ñëw maanaam gaaw laa la bàyyi waaye altine na nga ñëw ba mu demee jaari kër yaayam ñu di ko defal wàccaay jox ko lu baree bari ci wàccaay lu mel ne ki keccax ak maanaam noflaay ak maanaam sunguf ak ay ñoom lépp loo xam ne rek jigéen dana ko soxla ci biir këram waaye wàccaay wa xaw a yàgg ñu ne ko bu fekkoon altine nga war a dem ci misaal ñu ne ko léegi doo mën a dem altine àllarba ngay dem te moom bàyyiwuñ ko woon àllarba moom altine lañ ko bàyyi mu négocier ak ñoom ñu ne ko mënoo dem mu daal di toog ban nga xam ne waajal nañ ko ba noppi ba ca bis ba nga xam ne ci la war a dem mu ànd ak nit ña ñu sëfal ko ci ay sareet ba mu ñëwee wax nañ ne waxtu gee la fa agsi waxtu gee ba mu ñëwee tasanteeg Sëriñ Muudu Asa Jaxate di julli ji bi mu génnee dajeeg moom ne ko kii kumu ana kii mu ne ko mën la Fat Jeng mu ne ko bul dugg ci kër gi waaw won ko ne ko daal comme bàyyi woon altine laa la waxoon nga ñëw àllarba bul dugg moom it nekk fa naan ay dañ maa téye woon ak dafa wax ñam àndaloon ne leen sippi leen bagage yi fii comme fii la sama ndigal yam sippi leen bagage te yéen ngeen dellu ñoom it nekkuñu fa naan ko am nga kër ndey ak am nga kër bàyyi sa bàyyi diw ak déedéet ñoom it dañoo sippi bagage yi def lam leen wax rek daal dellu ban demee tamit ñoom waxuñ kenn dara yàlla dogal guddi googu muy taw mu daal di fàkk li ñu tudde am leñ maanaam fàkk suuf si ba mu yaatu booba Sëriñ Amsatu Jaxate booba gone la mu daal di koy tëral boobu mi ngi taw mu daal di koy tiim sëpp ñaari loxoom ngir bañ taw bi wàcc ci kaw foofu la nekk ba fajar muy taw Sëriñ Muudu Asa Jaxate di julli ji gee génn romb ko ne ko ana kii mu ne ko mën la Fat Jeng mu ne ko looy def fii mu ne ko ah man kat yaa ma waxoon ne ma bul dugg ci kër gi te joxeetoo ma ndigal lu ma dugg moo tax ma toog mu ne ko boobu ba léegi yaa ngi fi mu ne ko waaw mu ne ko xalaas na ko dugal ci biir kër gi wax nañu Sëriñ Muudu Asa Jaxate bu ko daan nettali daana wax ne bés boobu day am naa kersa lool waaye Sëriñ Tuubaa day moo mën a fay ab xol Fat Jeng day duutu am benn goro bu dul Sëriñ Tuubaa moo tax njabootam gi yëpp Sëriñ Tuubaa leen denc soxna Mariama soxna Mariama wax naa ko léegi mooy wajuru suñu Suhaybu ak sëriñ Abdou Lahad soxna Faati Jaxate doomam la mooy wajuru sëñ Saalihu
soxna Aïsatu Jaxate doomam la moo jur sëriñ Abdul Baaxi doomi suñu mag bi la kon loolu di wane ne la mu waxoon ne dutu am benn góor bu du Sëriñ Tuubaa loolu feeñ na ci ab liggéeyam moom soxna Fat Jeng Silla bi nga xamee ne loolu am na kon loolu mën nañoo tudd rek loolu ci cosaanam léegi nag bu ñëwee ci ki nga xam ne moo waral bés bi muy Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké Sëriñ Abdou Lahat mi ngi gënee àdduna bésub altine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésub altine la gënee àdduna xam ngeen loolu maanaam daana woor bésub altine ñu ne ko lu tax nga di ko woor mu ne bés boobu ci laa judd bés boobu ci laa judd bés boobu ci lañ ma yónni Cheikh Abdou Lahat Mbacké bésub altine la feeñ jamono xaama balsachin atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar 1332 ca njaareem tolloog 1914 wax nañ ne mooy ki njëkk a feeñ jamono ca njaareem Sëriñ Abdou Lahat moo njëkk a feeñ jamono ca njaareem ni nga xamee ne doomi Sëriñ Tuubaa yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dong moo ci feeñe jamono Touba li gën a siiw donte am na ñuy wax naan Sëriñ Fallu Touba la feeñe jamono waaye sëñ bi ne lu mu guddi guddi na fanaane Daaru Salaam loolu dégg naa ko suñu mudu xëyri jaxate waaye Sëriñ Abdou Lahat moom moo njëkk a feeñ jamono ca njaareem moo tax wax nañ ne Sëriñ Moodu Mustafaa daana wax ne man may taaw wut waaye Sëriñ Abdou Lahat mooy taaw am mu ne man sëñ bi may am boobu demagutoon ci géej gi dafa mel ne boobu doon wut yàlla waaye bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi ba dem njaareem ba tubaab yi na ko léegi mën ngaa doxee sa diine nu mu la neexee foofu la Cheikh Abdou Lahat ñëwee moo tax mu ne moom bu fekkoon sëñ bi day mel ne man ba may feeñ jamono du doon wut yàlla waaye ba mu amee yàlla la Sëriñ Abdou Lahat feeñ mooy ki njëkk feeñ jamono ci Buqatul Mubaarak bi nga xamee ne feeñ na jamono sëñ mag bi dafa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko jàngal xasida fusti maanaam fusti bi sarfil xasanaat jàng ko ñetti yoon nga tefli ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñetti dina ko am na kilifa gun daan wax sëriñ Maxtaar Diop bokk ci mag ñi nga xam ne dafa jóge woon Jolof ànd ak sëriñ bi ñëw njaareem daane nettali ne sëñ mag bi nga xamee ni mi ngi njaareem laataa Cheikh Abdou Lahat di feeñ daana wut li ñuy tuddee baboor maanaam baas bu mag lay doon ñawlu ko ñu di ci def café ak ataay mel ne mband yi ay nu raxmati di teg ci mbedd yi Tuubaa yi ngir nit ñi di ci naan yu mel noonu sëñ mag bi daana ko deflu daan ci def café ak ataaya daan ko jox waa daaree kaamil ji na leen dee leen jàng alquran ak xasida di ma ñaanalal dafa am gan goo xam ne bi may am ñetti at ci géej gi la ma ko suñ borom digoon te yàlla dafa doon buur boo xam ne dafa am sañ-sañ mën na laa dig dara ba mu yàgg mu génn ca te du ko wàññi dara waaye gan gi ba may am ñetti at ci géej gi la ma ko digoon damaa bëgg ngeen ñaanal ma ko ma jot loolu sëñ Muudu Maxtaar Jóob bokkoon ci mag ñi digoon Jolof nee na sëñ mag bi loolu la daan def bu ko defee mag ñi nag moom féetewoo jàng alquran ak jàng xasida rek ngir ñaan gan googu nga xam ne moom la ko suñu borom dig mën a ñëw ci loolu lañ nekkoon ba sëñ Amsatu Jaxate daan ne nag bi nga xamee ne sëñ bi feeñ na jamono bokk na ci ngëneel yi nga xam ne sëñ mag bi waxoon na ko ci moom nee na woon képp ku mën aw turam sa yaram araamal na sawara loolu sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ne sëñ Tuubaa moo ko wax ci keroog bisub tuddam na képp ku mën turam suñ borom musal na la ci sawara muy Abdul Ahad mooy jaamu bi yàlla mi nga xam ne kenn képp la siiw na lool tamit ñu ne mooy ki njëkk a tudd Abdul Ahad ci àdduna siiw na tur yi nga xam ne abdu yi nga xam ne daanañ laaf dara bari na Abdul Qudus Abdul Jabbar Abdul Malik Abdul Rahim Abdul Rahman waaye Abdul Ahad Sëñ Abdul Ahad lañ njëkk a xam ci taarix ku ko tudd waaw ñi nga xamee ne yonent yàlla Yaxya mooy ki njëkk a tudd yonent yàlla Yaxya ci àdduna ni ko alquran waxe kon walam naj'al lahu min qablu samiyya loolu alquran wax na ko Sëñ Abdul Ahad tamit nee nañ mooy ki njëkk a tudd Abdul Ahad ci li ñu xam ci taarix sëñ bi nag képp ku mën aw turam sa yaram araamal na sawara bis la boo xam ne bi mu feeñee jamono wax nañ ne sëñ bi bis boobu yëpp da koo ubbi tëjuwut waxtu yëpp mi ngi ci nit ñi di saafante ak ñoom di nekk ci seen biir di feeñal mbégte moo xam ne xam nañ ne am na lu maam am na gan gi fu mu ko toll lu bokkul ak julli rek xamal ni sëñ baa ngi ci biir nit ñi keroog fëtuwul benn yoon ba ne jant soowee ngir am mbégte gu mu am mbégte bokkoon na ci aaday mbàkke yi képp ku mas a gane jamono buñ lay defaral ay sereng maanaam sereng ya da doon leneen waaye sëñ bu mag bi dana woon kii léppam nañ ko def ceeb ndax gan gi daa màgg te jamono boobu ceeb lu jafe woon ci njaareem la waaye ngir wane ne kii
am na lu mu indaale ca daraja loo xam ne wuute na kook ñu baree bari looloo tax sëñ bi ne kii bu dara rax mbiram léppam nañ ko def ceeb ngir wane ne kii muy ki ñëw si moom ni kum fonk la. Sëñ Abdou Lahad ci boppam sax nettali na ne sama feeñ jamono sëñ Baara Mbàkke mu sëñ Tuubaa moo ko nettali. Sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Baara moo ma nettali sama feeñ jamono moo ne ko yow de sa bisub tudd fekke naa ko. Sëñ Abdou Lahad nee na ma ne ko yow waliyu kajoor wi da nga koo fekke sarihatan wala xaqiqatan maanaam ndax sa jëmm ko fekkee wala sa ruux mu ne ko dama ko fekk ne que ñëpp fekkee na ko bis boobu sax xaw ma ne woon am na lu xew ca kër ga damaa demoon di siyaare ji sëñ bi rek ba ma ñëwee nuyu ko toog sëñ bi waxuma dara ma jékki-jékki sëñ bi jóg di dem nee na ma jóg topp ko sëñ bi tamit waxuma dëppal nee na mu ñëw ba tiim ko fekk ñi koy tudd mu tiim ko mu joxoñ baaraamam ne jàmm bu teel a am ngërëmul yàllaa ngi nii daan ne kii day maanaam képp ku ko mag gënee na la lu toll ne leen ko magee ku mag gënee na la lu toll ne lim la magee daan na ku ko mag laa xam waaye xaw ma ku ko gën daal di tudd kenn ca yonent yi ca ulul xasmi juróomi yonent yi gën ci yonent yi mu tudd ca kenn na darajay kooku la indaale loolu keroog sëriñ mag bi wax na ko ci ak feeñ jamonoom ci ne ko Cheikh Abdou Lahad nettali lee boppam te jële ko ci sëriñ Baara mi nga xam ne mooy magam kon loolu di wane ne bisu gane jamonoom indaale na ay ngëneel yu bëree bëri moo tax Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamee ne toog na xalifa di wër ba dem Ndar bokk na ci la mu waxoon mag ña ne leen man dey sama waajur wa ba ma feeñee jamono mu ne kii am naa ci moom yaakaar joojee mu amoon ci man su ma ko naree tas yàlla naa ko fekk moo tax bokk na ci la sëñ boo waxoon ne bu demee ba màgg day yëkkati loxoom mu jot gayetum néeg lu ma bëgg ci moom dinaa ko am te sama xol dina sedd ci moom am naa ci moom yaakaar na ngeen ma ko ñaanalal loolu nag mooy bisub tey jii nga xam ne moom la ñuy fàttali ko ci moom muy bisub feeñ jamonoom waajuram teel a làqu ndax sëriñ Souhaïbou bi ko waajuram amee rek daanaka teguñu ci diir bu gàtt ay fukki weer rek lu teg dara waajuram di soxna Mariama daal di làqu ba tax na sëriñ Souhaïbou soxna maam xëri mbar xam ngeen ne moo ko àggaleel li ñuy tuddee nàmp biñ demee nag ba ci xaama talsasin 339 ci gàddaay gi dëppoog 1920 ci la ko sëriñ Tuubaa dalal jàng ba mu koy dalal jàng tamit boolewu ko ak kenn moom képp la dalal ba mu ko dalalee ba noppi nag boole ko sëriñ Xamsatu Jaxate nijaayam na ko dama bëgg nga jàngalal ma ko na ko nag man aada woowuma di jox samay doom seeni nijaay ngir aada yi nii déedéet damaa def ci yow loo xam ne sama jot mayituma ko te ma bëgg nga def ko ci moom looloo waral ma boole la ak moom sëriñ Xamsatu jël leen boole leen ak ku ñuy wax sëriñ Alsaan Jaxate mu di leen jàngal moog sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Saalihu Mbakke ba sëriñ Abdou Lahad di dal boobu ma nga fa fekk doomi sëriñ Xamsatu Jaxate ju ñuy tuddee sëriñ Abdoulahi Jaxate bi sëriñ Abdou Lahad di dal boobu sëriñ Abdoulahi jàng na ba toll sama un fatarat sëriñ Abdou Lahad dal ñoom ñaar ñu bokk fa nekk di fa jàng bañ fa amee at ak ñetti weer dëppoog 1922 ca la sëriñ bi yónnee Touba daal di wax ne woolu sëriñ Xamsatu Jaxate na ko ne ko na ñëw njaareem te buy ñëw na ma indaaleel sama ñaari abdu ya bu masaana wax sama ñaari abdu ya nag sëriñ Abdou Lahad la ci jublu ak sëriñ Abdoulahi Jaxate sëriñ Xamsatu daal leen di yóbbaale njaareem bañ demee ba àgg wax nañ ne sëriñ bi daal leen laaj fu ñu toll laaj leen seeni saar fekk boobu sëriñ Abdou Lahad mi ngi toll inna fatahnaa laka fathan mubina sëriñ Abdoulahi Jaxate tollu suuratu suuree la tolloon sëñ bi daal leen di tariloo bi mu leen di tariloo sëñ Abdoulahi Jaxate nettali na ko ku dugg ci YouTube bi sax da nga gis jëmmam muy nettali xissa boobu mu ne bi leen sëñ bi dee tariloo sëñ Abdoulahi Jaxate ne damaa tari ba mu yàgg ma gàtt mënatumaa dem nee na sëñ bi daal di tariloo sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Abdou Lahad tamit tari ba mu yàgg li ñuy wax gàk gaar ko mënatut a dem sëñ bi ne leen lii leen gaar nii bu leen masaana gaar fa daara ji nu ngeen def sëñ Abdou Lahad nee na mën na ko laaj ko Abdou Jaxate mii sëñ bi na ko ma Abdou Jaxate moom mooy lan na ko bul nangoo doon jaamum Jaxate doonal Abdullahi jaamum yàlla na ko bul nangoo doon jaamum Jaxate doonal Abdullahi doon jaamum yàlla daan na ko maanaam Abdoulahi Jaxate laajal sa baay Mbàkke Jaxate lan mooy njëriñul kiis na ko kiis day weesu dara lu dul loo gis xam ko te doo ko fàtte loo mokkal duutu deñ
na ko waxal ma dégg sëñ Abdoulaye Jaxate nee na bu ma ko dee wax ba dese tuut daal di mel ne lu ko jaxase wala ma fàtte mu ne ko loolu saytaan yi koy def ci nit waaye nag loolu dinaa ko dindi ci yéen ci la waxee sëñ Abdou Lahad nag na ko ŋaal na ko topp si mu topp si mu ne ko ŋaal mu ŋaa mu tifli ca gémmiñ ga na ko wannal mu wann mu wax sëñ Abdoulaye Jaxate na ko tàllal sa loxo mu tàllal loxo mu tifli ci na ko wannal mu wann mu ne kon fàtte googu nag dindi naa ko ci yéen bis ni ki tey na ngeen góorgóorlu te maanaam jéem a mokkal alxuraan ba nga xamee ne loolu am na sëñ bi daal leen di wax ne leen bàyyi leen ñu daal fay fanaan ba xëy suba ban xëyee suba mu wooluwaat leen ñoom ñaar ban ñëw sëñ bi indi ñetti ndab li ñuy tuddee kalamba benn ndab li soow maanig mu fees dell moo ci nekk benn bi mi ngi def maanaam yàpp ganaar woo xam ne yàpp wu ñor la waaye mel na ne yàpp woo dañ ko teg ci bërëb ba mu yàgg fa mel ne lu xaw a soppeeku ba mel ne ki boo ko doon xool day mel ne ay sax da caa nekk yu sew beneen kii bi kalamba bi def suukarus peñ sëñ bi jël ñetti bool yëpp jaxase ko moom sëñ mag bi jël loxoom ci boppam jël ñetti kalamba yëpp jaxase ko ci loxoom ba mu jaxasoo mu daal leen koy jalax ne leen acca na jeex fi ñu koy xewloo soxna Muxsinatu daal di ñëw soxna Muxsinatu doomi sëñ bu mag bi la doomu jigéen la moom la sëñ Abdou Lahad tudde soxna Muxsinatu mii nga xam ne sëñ Abdul Karim mii tudde na ko doom soxna Muxsinatu booba doomi sëñ Tuubaa la juróom benn at la doon toll mu ñëw fekkee loolu sëñ bi na ko demal nga bokk ak ñoom nga xewlu mu daal di bokk ak ñoom daal di xewlu ñu lekk ñu daal di koy xewloo ba mu jeex loolu ñu dégg ci nangu ndigal gi ñu nangu ndigal ak ñàkk am xalaat ndax bu leen neexoon ne ñam wi kat dafa mel ne xaw naa soppeeku wala mel na nii wala mel na naa am na ci ñoo xam tey jii boo leen ko joxoon dañ la xanaa sëñ bi moom daa xamul ne ñam mi daa fanaan wala ñu naan xanaa sëñ bi daa xamul ne daa am ay sax yu ci nekk waaye ñoom defuñu yëpp dañu ko jëfandikoo ne leen ko sëñ bi waxee ba mu jeex tàkk loolu di wane seenug nangu ak seenug am taalibe ban xëyee suba nag sëñ bi ci la leen yeewu ñu dem ñu delluwaat Tuubaa ñu nekkaat fa ba ca xaama bam sa Chine atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar dëppoo ak 1923 sëñ bi jàpp 1924 sëñ bi wooluwaat leen yoonu ñaareel fekk yoon wu njëkk wa xam ngeen ba leen sëñ bi di yabal dana leen woon dama bëgg ba ñu ñëwaat ci yoonu ñaareel woowu sëñ Abdoulaye Jaxate nee na sëñ bi yónnee wax wala sëñ Sotti Jaxate na ko suy ñëw ne indaale sama ñaari abdu ya ban ñëwee sëñ bi laaj leen fu ngeen toll fekk boobu wàcc nañ bay toppaat biñ ko waxee nag mu kawe njortam lool mu daal di bëgg daal na kon de tey dinaa leen teral daal di dugg ci biir lu tollook ñaari minute daal di génn bi mu génnee ngëpp ci loxoom loo xam ne sëñ blaat nee ne boo ko dee xool day mel ne ki tàndarma jun tëcc ba mu nooy te boo ko dee xool day mel ne lu am lem ba noppi day mel ne lu am ay feppi suukar te bu la taqee doo gis fi mu la taq sëñ bi ne leen lii ñamu àjjana la àjjana la jóge ne leen mos leen ko lii laa leen tere la ci mook maanaam wàcc gi ngeen wàcc alquran daal leen jox ñu daal di koy xewloo am na foofu ay ummahatul muridin ñu fa nekkoon sëñ bi tamit jox leen ci ñu barkeelu nga gis sëñ Tuubaa fi mu tegoon alquran ak képp ku koy jàng wala nga di ko jàngale ndax xibaar gu ko xibaar na ko wàcc nañ alquran ba di ko toppaat moo tax mu dugg ci biir génnaan ñëw ne leen am mos leen lii ñamu àjjana la sëñ blaat nag fa la jaare xammee tut suukar ak kaani ñamu fanaan ak ñamu bees daw ko yëg ba tax sëñ Abdoulaye Jaxate ba mu koy marsiyaal nee na ko woon uthimta min jannatin taxman xalaawatahu an satka taxman li ma xat kaana xablu xalaa ñam wala ñamal mu bàyyi ko ci àjjana moo la tax a fàtte mbooleem loo xam ne aw ñam dana ko saf moo tax ñi xam sëñ blaat dëgg nee nañ bu daan suukar day suukar ba muy liddeeku te bu dee kaani da koy kaani ba mu weqat te daw ko yëg ndax la ko waral mooy ñam àjjana moom xas ñamoon moo tax gannaaw bi lépp lum ñam dawut def jeexital ci moom loolu Sëñ Tuubaa ma nga leen ko joxe woon ci njaareem ci wàcc goo xam ne wàcc nañ ko fekk seen yoon woowu ba ñuy dem laataa ñuy àgg Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na bi ñu demee ba tolloo Xuru Mbàkke la ma Sëñ Abdoulaye wax ne ma suñ demee na nga ñaan ko tedd ki mu may ñu kaamil buñ jànge nee na ko buñ demee na nga ñaan ko tedd ki mu may ñu kaamil buñ jànge ban demee ba àgg ba sëñ bi jaar ak ñoom fii ma wax ban xëyee suba sëñ mag bi wooluwaat leen di waxtaan ak ñoom yabal si ñoom surtout muy def leneen ndax wax nañ ne sëñ bi bu la masaan a bëgg a laaj dara du la ko laaj ci kanamu ki la yar
ndax day xam ne bu fa teewee mën naa am na nga war a waxee dëgg doo ko waxee da koy def loolu leneen yow nag mu di la laaj di xool ba xam yow ca dëgg-dëgg naka ngay doxee foofu ak ki la yor nu muy doxee moom. bi nga xamee ne loolu am na ba sëñ bi di leen yeew yi sëñ Abdu Laay Jaxate nee na sëñ Abdu Laay daan may xaw a kobas xurima di ma ne ma fàttali li sëñ bi kaamil bi ma la waxoon nga ñaan ko ko waaye sëñ am satu mi toog tax na sëñ Abdu Laay Jaxate nee na ñëwu maa wax dara sëñ bi ba mu yàgg nee na ma wax ci sama xel ne comme sëñ Tuubaa nee nañ moom day wax ay garab di wax ak ay miir ak di wax ak waa bàmmeel ak ay malayka su ma ko waxee sama xel dina ko xam daan na ko yow ku tedd ki yaay sunu yaakaar maa ngi lay ñaan nga may nu kaamil bu ñu jànge ci mu xelam rek la ko wax sëñ bi ne siggi xool ko na ko mën ngeen a jàpp mu ne ko waaw mu ne ko dem leen ngeen gaaw jàpp ñëw balaa jant bee so ñu daal di gaaw jóg dem jàpp ji bin ñëwee nee na fekk nañ sëñ bi yónnee ñetti kaamil daal di ubbi kaamil bu njëkk bi jàng tuuti tëj ko ubbiwaat kaamilu ñaareel bi jàng tuuti tëj bi mu ubbee kaamilu ñetteel bi sëñ bi lay jaxat nee na ma wax ci sama xel ne man day kaamil bii laa bëgg bi ma ko waxee sama xel sëñ bi ne ma kon andu si leen te ngeen jël ko ne leen kaamil bi nag mayuma leen ko saraxuma leen ko dama leen koo lebal da ngeen ma fay ñu ne waaw mu ne lu ngeen may fayee ñu ne tekk mu ne mooy ngeen mokkal alxuraan bind ko bokk ab kaamil bind ko indil ma te bu ngeen ko dee bind bu kii wax na maay bind xaaj bu njëkk bi kii maay bind xaaj bu kaw bi kii naan maay bind xaaju suuf bi alxuraan léppam kaw la ne kii wax na maay bind fanweeri isib yu njëkk yi kii ne maay bind fanweeri isib yu mujj loolu de bu ngeen ko defee maa leen yoral seen adduna ak seen àllaaxira te su bu boobaa bu ngeen dee dellu Tuubaa maa leen di gunge ba keroog ngeen àgg gunge googu mu leen waxoon yàlla dogal na ne ban bindee kaamil ba war koo indi yoon woowu sëñ Amsatu da leen indaale wut sëñ Saaliwu la indi woon ak sëñ Sohaybu ak sëriñ Abdou Samad waaye bu leen indiwaale woon bu ñuy dellu ñoog sëñ bi ñooy ànd ndax ci la sëñ bi làqu ba ñu ko yóbbu Tuubaa loolu moo dëppoog loolu noonu kon loolu mooy wàllum nekk gi nga xam ne nekkoon na ko njaareem xam naa dama koy tënk rek ndax li ñuy wax programme yi woon ak waxtu mi ni mu demee xam naa moo tax du fi xaj gannaaw bi nga xamee ne sëñ bi làqu na ci la ko sëñ Mourou Moustapha jël yóbbu ko Tindoodi mook sëñ Sohaybu ak sëñ Saliou boole leen ak ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Goyaar mu di leen jàngal xam-xam at rek lañ fa am mu jële leen fa indi leen Daarul Xuddoos boole leen ak sëriñ Habib Mbacke imam mu sëñ Mbacke Kajoor mu di leen jàngal fekk boobu ma nga woon njaareem ci suñ mu dem waaye boobu fekkoon na am njàngam àgg mu nekk fa di jàngale ñu xëcc ko indi ko mu di leen jàngal sëñ Abdou Lahad nag njàngum xam-xamam génn benn yoon sëñ bi ba mu jógee sëñ bi bu la noppee jàng bokk na ci li nga xam ne Baye Mbacke Dia bokkoon ci ñi nga xam ne ñu taxawoon ak sëñ Abdou Lahad lañ seere ko ci moom ne ba nuy jàngandoog moom jàppoon nañ ne du am xam-xam ndax nee nañ mosuñu koo gis muy takkaraar wala muy toppaat heure masaana njàng ba noppi day tëjub téeréem dem yor jukki alxuraan wala jukki xasida di jàng waaye xilaaf bi mu nekkee xalifa nag ba commencé di def ay discours nee nañ ci la ñuy doog a xam ne nekkati kii lam jàngoon xam na ko waaye dañoo jàppoon ne amul xam-xam sax loolu bokk na ci kiimaan yi nga xam ne feeñ na ci moom te la ko waral mooy fàtte googu Sëñ Tuubaa waxoon ne dindi na ko ci moom loolu mooy li nga xam ne moo def jeexital ci moom ba tax na daanañ wax ne am na ko masa wax na ko man bu ma toogoon ci néeg bu am ñaari bunt nit ñi di dugge fii di jàll fii mbooloo mu bari nuyu ma guddi ku ci nekk ba nga ma nuyoo wax ma na nga tudd ak na nga sant jox ma sa addiya ba noppi wax ma sa aajo su ma leen gisaatu toon ba déwén bu ma leen gisaatee ku ci nekk mën na maa jaar sa tur ak sa sant ak la nga ma joxoon ak aajo jag ma waxoon loolu di wane na kon ñàkk fàtte googu nga xam ne sëñ bi defaloon na ko moo feeñ ci mbiram ci loolu la nekk ba ni mu amee kër fi suñu soxna bu dëkk nii moo fa njëkk a dëkk si mun Moussa jox ko soxna soo xam ne doomi maam Cheikh Anta la soxna Loota Mbàkke la njëkk a denc am fa njaboot ku tudd soxna Mariama mooy ab taawam donte dafa teel a làqu gannaaw ba la fa jógee doog a dëkk fi Serigne Saalihu Mbàkke dëkk nii këram la woon gannaaw ba la fa doog a jógee doog a dëkk foofu nga xam ne foofu la am kër tey jii ci Touba nekkoon nit koo xam ne ku jàmbare la woon ku amoon aw fit la ku tabe la woon ku bañoon lu bon lool te bëgg lu baax ku bëggoon Sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal wax nañ ne bokk na daal ci li nga xam ne maanaam bañoon na ko muy war laa yilif te yilifu la wala di la gis ngay nekk ci loo wër te nekk doonoon ku dëggu koo xam ne rëgalut kenn xam ngeen ne bi muy wax Senghor kàcc nga boobu mooy président de la république waaye dafa ñëw Touba di inaugurer forage
di wax discours am ba wax ca loo xam ne amu ci Sëñ Abdou Lahad dafa xëcc micro ba na ko day kàcc. loolu ci taarix moom dong lañ ma sa xam ci ku ko def ngir li ko waral mooy moom dawut jay buur ndax Sëñ Abdou Lahad du la lekkal dara bañ na ko ba Senghor bi mu nekkee président ba mu fa njëkkee ñëw discours bu mu njëkk wax ak moom dane ko li feeg maa ngi dund du ma la ñaan audience du ma la bind leetar te du ma la wax sama soxla loo gis ma wax la ko rek xamal ne maanaam mbooloo mi ci boppam laa koy waxal. looloo waral ba mu demee ba nga xam ne ma ngay wax ak moom te la muy wax amut Sëñ Abdou Lahad na ko li nga wax wérut. loolu di wane ne kon ak dëgg rek ci lay àndee ak ñëpp bi mu nekkee xalifa ci la jël doomi Sëñ Tuubaa yëpp waa barzaq yi mooy soxna yi nga xam ne ñoom la suñu dëkkoo woon ne kenn duutu leen ñaan ngan duutu ñu gane ji kenn ku leen soxla yaa leen di fekk si jël dunduk doomi Sëñ Tuubaa yëpp yor ko keesug suukar sax buñ ko masaani indi ci kër gi danaan bu ko kenn daj bu xasee mat bërigo danaan faaw dañ koy séddale doomi Sëñ Tuubaa yi njuge kebe oto yi mu ko mas a jox yëpp bu ci nekk ba mu ko indilee bu dee benn la danaan ko delloo ko ba mu mën a mat nga doog ma ko jox ndax rus naa nga may jox oto ma di ko war te sama doom bàyyi kenn amu ko ci. noonu la doxee woon ak ñoom organiser mbiram lool Daarul Muxti mu jël fa kenn Daaru Salaam mu jël fa kenn Mbàkke Xewar mu jël fa kenn ñooñu lii seen liggéey mooy waxtu bis bu set danañ xëy si ci kër gi mbooleem lu mu war a décider ci yoonu murit ñooñu ku ci nekk dana la consulter laaj la sa xalaat ba nga d'accord mu jël xalaat boobu yëpp doo koo appliquer looloo tax mu daan wax ne su ma juumee rek xam leen ne mbooloo dañoo juum. doonoon koo xam ne ku amoon ay xikma la xam naa ne ci yooyu la ñuy tëjee yenn wax yoo xam ne daana ko wax keroog ci xutba bu ajuma bi rek leeral nañ ci yu bari yoo xam ne daana ko wax ngir ñu mën koo jariñoo bokk na ci li nga xam ne daana ko wax daana wax ne barke boo ko gàttandoo mu dëpp ab juddu boo ko jéemee yokkee aw làmmiñ dafay des jàngoro soo ko nëbbee mu weer la ku toog te sa toog jógut da nga jógaat ku toog te sa toog jotul da nga jógaat kaala bu njëkkiwul ci ndigg dem ci bopp yàgg dana jóge ci bopp dellu ci ndigg balaa moo delluwaat ci bopp di wane ne nit ki faaw daa war a sonn ngir doog a mën a jariñu daana wax ne bul wéeru ci ku dul yàlla ndax heure boo wéeroo ci ku dul yàlla su daanoo nga daanu su la meree daaneel la te du bëgg nga mel ni moom booy wéeru da ngay wéeru ci koo xam ne du daanu doo mel ne moom te noo mel gisu ko kooku mooy yàlla daana wax ne adduna boo ko yanoo mu njatt la boo ko wàccee mu alag la da nga naan ku nikk di dox ak moom boo sonnee daal di bàyyi nee na woon nit ku nekk waxi démbam ak jëfi tayam soo ko boolee méngale leen muy lenn mënu leen ràññeele nee na booy wër nit jàppal kooku nee na woon nit ku nekk war naa xàmmee li mu moom ak li mu bokk ak liñ ko boole lam moom mu téyel ko boppam la nga xam ne daam ñu ngi ko bokkal mu di ca diisoog ñoom la yoonam nekkul mu maandu ca nee na woon nit ñi nee na woon bokk na ci li nga xam ne ku nekk nee na woon nañ jikkowoo jikkoy ëkk te bañ a jikkowoo jikkoy xob nee na xob lu ñëw yóbbaale ko daan na waaye ngelaw mën naa naawalaw xob ba dugal ko ci mpax waaye mën na ko faa bañ a génne daan nag waaye nañ mel ne ëkk moom lu ngelaw bari fara koy bàyyi mooy riirandoo wërta yóbbaale nit ci dara lépp looy def da nga kaa war a teg ci lu leer a leer nee na woon politique oto bu paan la ña koy buux duñ ci dugg waxtu wu tàkkee ñu baleen fa nee na woon it waxtu wu la nit ñi yëkkatee ba ca kaw na nga wàccee sa benn tànk lu ko may buñ sonnee dañ lay wàcc te buñ lay wàccee duñ yem ci wàcc gi waaye dañ lay sànni dañ lay xalab mu ne su boobaa na fekke woon nga dese benn tànk nga am loo taxawee nee na woon it boo dee dem arase ka ñëw ba nettabli wuñ ko fii la ñuy toog xaar la ndax xam nañ ne aras kenn dëkk fa yàgg-yàgg da ngay ñëw te boo ñëwee fii de koo mën a doon soo waxee lu bon soo defee lu bon ñu wax ko soo fee ne ñu weddi ko daana wax ne ku wax ne ku dem ma dem ku demul mu dem boo geesoo da nga gis mbooloo sa ginnaaw nee na woon nit ñett képp la mooy fii la nekkoon lii la fi def fii lañ ko def nit mënta génn ñett yooyu diggante def ak bàyyi ku ngeen fa gis du ab laat man damay def rek mbaa ma ba nit koo gis lu ko war lu nekk am na lay wu ko ca génne waaye boo dee def loo am lay wuli ca génne lu nekk daal di koy bàyyi loo fi yàgg-yàgg doo def ci kaw suuf si dara bëri pexe nee na jub da koo gën nee na woon nit ki daa war a xàmmee liñ ko defal ak niñ ko def ñaar yooyu dañoo nuroo waaye bokkuñ kilifa gu nekk war naa wattandiku yilif nit mu am soxla xelam demul ci yow
ndax xam yaakaarul na da nga ko faj nee na loolu kilifa gu nekk war nga ko wattandiku lu àdduna yëngu-yëngu bu la yëngu ma yóbbaale xamal la ngay wax ak la ngay jëf ndax lu mu yëngu-yëngu yàgg ci dal lay nekk lay delloo su fekkee ne ci biir yëngu-yëngu ba àndoo woon ak sam xel da nga ca wax mbaa nga jëf ci loo xam ne bu dal amee rek da nga ko rëccu loolu daana ko wax nee na woon na ngeen wattandiku ñett yi roy loo xamul ak toppandoo koo yëmalul ak may ak woyofal lu diis nee na borom xel mu rëy te guddule ko borom xel mu rëy te rafet borom waliyu la xel mu rafet te gàtt borom nit la xel mu gàtt te ñaaw borom ab dof la xel mu gudd te ñaaw borom seytaane la nee na woon it sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma nee na am nopp mësu koo dégg bët mësu caa tege nee na woon bul bañ ko la xeeb waaye nag bul nangu ku la yeb ndax xam nga xeebeel nit da lay gis ni rek xeeb la séqu góo leen dara waaye yebeel nag faaw ci jëflante dong lay mën a am moo tax mu ne bul bañ ko la xeeb waaye bul nangu ku la yeb daana wax ne tuub mooy garab gi nga xam ne buñ ko doon naan day dara duutuñu dal daana wax tamit am na ku ma sa ñëw ci moom na ko damaa gént rey nit mu ne ko ndax gént nga dugg kaso mu ne ko déedéet mu ne ko da ngaa àggale woon nelaw yow waaye boo àggale woon tuuti da nga gént dugg kaso ndax rey nit ak dugg kaso ñoo ànd loolu bokk na ci ay xikmaam yi nga xam ne daana ko wax daana wax tamit ne boole lu bon ak lu baax mi ngi mel ne koo xam ne dañ koy naw ci bari yére te yére bu mu summi teg ko ci ab taal nee na yàgg ci rafet lay jëm lu baax ak lu bon mënuñoo ànd mu ko ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon ne lu baax ak lu bon boole leen mi ngi mel ne ki nga jënd ginaar dugal ko ci ak kaaf ba noppi tëj ko akum siiru nee na boo ubbee siiru mu ne xew nga fay fekk lu moo tax maanaam lu baax ak lu bon ñoom ñaar mënuñoo ànd bu ci nit ki def rek beneen ba dem bàyyi morom moo tax sëñ bi daana wax ne lu baax ak lu bon lu baax marchandise su yàlla la mayewu ko da koy jaay daan xam ngeen nu mu koy jaay ñu ne déet mu ne ak bëgg boo bëggee rek yàlla jox la daan na ñaar yooyu nag heure bu ñuy ñëw ci nit ki ñooy ànd lu baax ak lu bon nee na heure bu ñuy ñëw ci nit ki ñooy ànd lu ca nit ki tànn rek la ca des dem moo tax ñaar yooyu mënuñoo ànd daana wax ne it teraanga mi ngi tàmbali ko ci am raxasu nit boo ko joxee ndox mu néew su raxasoo ay loxoom tilim fa la gàccaam tàmbalee moo tax booli bi raxasu lay taajal loolu bokk na ci am teraangam nee na woon njàngum tubaab weesuwul ñett ba ca njëkk mooy dañ lay jàngal na nga fexe ba bu la kenn mën a nax nee na njàngum mu njëkk bi li muy gudd weesuwul loolu njàngum ñaareel bi mooy dañ lay fexe ne la koo mën a nax nga nax nee na loolu mooy njàngum ñaareel bi njàngum ñetteel bi mooy fexeel ba koo nax doo xam ne nax nga ko loolu bokk na ci ay hikmaam daana wax tamit ne lépp lu nit ki di wut te wute ko yar ak teggin dana ko am lépp lu nit ki am ba noppi téye ko yar ak teggin loola dana sax daana képp kuy def nag loo wut am ko te loo am doo ko ñàkk soo fi yàggee da nga bari le daana wax tamit ne nit ki dundam gi at yu ci xasu weesu dem na te dut dellu si weer yu ci xasu weesu dem na te dut dellu si semaine bu ci romb dem na te dut dellu si bés bu ci dem na te dut dellu si saa su ci dem na te dut dellu si daan nag yooyu yëpp lu ca dem te yóbbaalewu la dara fa nga jëm nee na soo demee doo fekk dara dafay wax kon ngir ñu fonk sunu dund nee na woon as gor ay buum du ko yeewu kàddoom moo koy yeew heure boo xasee wax nee na raw nga buumi ay buum teg bokk na ci li nga xam ne daana ko wax nee na mën ngaa baax lool ba loo wax muy dëgg waaye nag mënee suta baax ba loo dégg muy dëgg noonu leen mënta nekk nee na woon defar sa bopp ba ku la gis xam ne Sëñ Tuubaa amul morom moo gën foo toll di wax naan Sëñ Tuubaa amul morom nee na woon ku la dàqa ku la mën ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man ku la dàq joxe bu ngeen xeexoon mu duma la nee na lu waay mën a wut yàllaa ca gën lu waay wut a xam yàllaa ca gën lu waay di wut ngërëmam rek ngërëmal yàllaa ca gën li ma koy tëjee nag mooy lam dénkoon Senghor ba muy ñëw naan ko man kat réew mi dañ maa gërëm maanaam ma war leen a bàyyi réew mi gërëm nañ ma maa ngi dem damaa ñëw di la tàggu suñu bilaat na ko réew mi gërëm nañ lañ waaye buñ la gërëmee benn yow war nga leen gërëm fukk ndax ñoo la fal buñ la falatoon doo yéeg
ñaareel ba it mooy bañ la falee ba noppi dañ laa far buñ la farutoon sab liggéey du rafet ba noppi it waruñ la ndax buñ la waroon doo àggale kon yow bu la réew mi gërëmee benn war nga leen gërëm fukk. Abdou Diouf ñëw na ko damaa bëgg nga wax ma naka la ñu yoree am réew suñu bilaat na ko man daa xaw ma nu ñu yërëm réew waaye xam naa ne ñu yërëm dëkk mu ne ko jàpp naa ne ñaar yooyu duñ soree de wax ma ko mu ne ko juróomi yi ci la nit ki mën a yoreem réew wala mbooloo rek wala kër sax ba ci njëkk mooy da ngay wulli sab der nangoo muñ seeni lor képp ku yilif mbooloo moo xam sa njaboot lañ moo xam kër la moo xam quartier moo xam ku man doon da ngay nangoo dékku critique yi la nit ñi di critique ak wax yu ñaaw yi ak seeni lor loolu mooy la ci njëkk ndax boo mënta muñ seen lor rek ak seeni bang-bang mëtoo leen kilifa moo tax alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran def na ko fa bima rahmati min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik bu fekkoon ne baaxoo ak sell gu nekk ci ak woyof saxaaba yi duñ la jege waaye baax goo baax moo tax ñu mën laa jege kon da ngay wulli sab der ñaareel ba mu ne ko boo xëyee foo dégg njariñ nga dem jëli ko indi foo dégg njariñ moo tax borom kër daa war a nangoo sonn ci njabootam foo dégg njariñ rek nga jëli ko indi beneen bi topp mu ne ko boo ko indee nga teg ko ci ëtt bi ñëpp teg maam ñëpp gis mooy boo yilifee mbooloo looy def dañ ko war a xam boo ko indee ci ëtt bi tamit nga séddale ko ci digg bi te boo ko dee séddale na nga ca nangoo gën a néewle waaye boo yilifee mbooloo ba noppi di leen séddale dara bëgg leen caa gën a ëpple su boobaa day wane ne matoo leen kilifa day nangoo lor boppam ngir jariñ ak njabootam beneen bi mooy juróomeel ba mu ne ko nag mooy sa baat nga téyel ko sa bopp kilifa du joxe kàddoom maam du jox baatam kenn décision boo war a jël rek na bàyyi koo ci yow gannaaw nag mën ngaa diisoo ak ñoom waaye boo demee ba jël décision am na nga ko jëlee sa bopp loolu bokk na ci ay waxam ñoo ngi jéggalu ci jotaay bu guddi bi liñ indi xam naa ne sëñ Blaat moom dañ koy defal siré boppam yoo xam ne danañ ko def yónnee ko ci groupe yi yëpp bu ko defee ñëpp mën koo jariñoo ndax ku mat a xamle la sëñ bi ku mat a waxtaanale koo xam ne dama gis ne ba tey nit ñi waxtaanee guñ ko ci aw dundinam ci melokaanam ci aw doxinam bëri na ci loo xam ne bu ñu ko xamoon ci moom lu bari ci ay xeeti solution dana juddoo ci moom waaye xeeti jotaay yu mel nii développé ci lu bari du mën a nekk ndax mbooloo mi yitte yi te suñ Mor mi ngi war a waxtaanee léegi nii moo tax ma yemale foofu kàddu gi di wax ne lépp lu ci dëng rek ci sunu matadi la ak suñu ñàkk xam-xam suñ moo ñu jox ndigal suñu Abdul Karim moo ñu jox ndigal ñu wax rek waaye waruñu woon sax wax lépp lu ci jub nag ci suñu borom tabaraka wa taala in uridu ila al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Saalihu Mbàkke ñu gën ko xam sëñ Saalihu Kajoor kàddu gi am na solo lool waxtaan wi am na solo lool tey ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Sëriñ Abdul Ahad bu fay la wax dëgg yàlla ni nga ko indee tàmbalee ko ci cosaanal Sëriñ Abdul Ahad bi muy sàkku xam-xam dem ba bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa rawatina nag kàddu yi nga xamante ni ay kàddoom la lépp njariñ kese la kon am na solo wax dëgg yàlla am yàlla na suñu borom fay la te yàggal la fi lool te waral te ngërëmal Sëriñ Abdul Ahad li nga xam yaa ngi koy sàkku yàlla na nga ko am barke Sëriñ Tuubaa kon xam naa dañuy daal di jox rek sëriñ oustaz Mor Dieng mu ñëw ci panel bi nga xamante ni moom lañ tuddee bis bi muy sëñ Modou Mamoun Niang bisimilah al oustaz safadal